Gere mu nga ñëw leen. Ci teew bi ngeen teew. Ndax nit rek a mun lii. Kenn mosuta gis ay rab burugo. Benn rab taxaw ca dikk ba di waxtaan ak ñoom naka lañu war a génne seen cooto àddina. Kenn mosuta. Yeneen nit rek a mun lii. Mu gis boppam ci coono àddina. Oo ay moroomi nitam pour ñu mun a waxtaanee coono googu ak naka lañ ko war a génne. Kon nag nit su gisee boppam ci coono toogul laaj boppam la na waral coono bi ak naka la ci war a génne. Génne na boppam ci kàllaama nit dugal na boppam ci kàllaama rab mu war a dugg ci àllaba ak feeg nag nit nga da nga war a fullaal sa bopp. Nit ku war a fonk boppam la ndax amul dara lu ko sut ci kaw suuf. Loo am ci àddina muy xam-xam muy alal ci biir nit ñi rek nga ko mun a bon nag kenn mënatut a ëpp nit kenn waratut a nangu nag pour suufee nit. Ku nekk nit rek la war a doon. Khalifa Sall mi taxaw ci seen kanam tey ak Khalifa Sall mi nga xam ne moo daan taxaw ci seen kanam duñu benn. Déglu leen ma bu baax. Déglu leen ma bu baax. Laaj men la lu tax. Ki taxaw ci seen kanam tey dem na ba jàkkaarloo ak dee mu dund. Déglu leen. Ki seen taxaw ci seen kanam tey dem na ba selma ka gisaat te leebaatuwuma. Biñ maa tànn pour ma nekk président fee nga maa ngi tëdd ci lali opéré dañ demoon ci suufi wulli kansulo boo xam ne bii dafa génn àddina ñu demoon jaale ci. Ñu ñëw ba jàpp ne suñ moto di dal di tampon nag nag ba tee di saasi. Kanami moto bi dal ci suba xaar keneen na rël weñ gi dugal ci suma bot bii xaar ko gisatuma dara ci yàlla xamoo li xewati ci suma xaar keneen wante maa ngi ànd ak suma xel di dal dara yëngatuwul ci suma xel. Ñi ma àndal may leen a teete ndanke ndanke niñ ma war a def baa daa ñëw egg ca l'hôpital. Ñu jógee fa teral ma l'hôpital ma ne buñ ko yëgal kenn yëgaluñ ko kenn ñi toog ne ñëpp kenn xamu ci dal. Waaye tey maa ngi taxaw ci seen kanam dara yëngatuwul ci suma kanam suma bocci te tey am na luñ ci war a génnee waaye maa ngi gis teg na sax dina raw na ma doon gis. Bon nag la na desati suma àddina man ndax munoon naa im foofa. Bon nag li desi suma àddina la ma ko gisee sarax ne jébbal naa suma bakkan Gambia. Lu Gambia laaj pare naa pour jox ko bakkan booba. Mon nom est Adam.